Asalaamaaleykum ñoo ngi leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen ñi topp chaîne bi di Wane TV su fekkee abonné ko ñoo ngi sàkku nga bës ci bouton s'abonné activer cloche de notification bi boo ko defee bépp vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot suñu vidéo tey bi nag dañ cee bëgg a wane naka ngay postuler ci benn offre d'emploi France te nga nekk Sénégal loolu mën naa nekk mooy mën nga nekk fii Sénégal dem postuler ci benn offre d'emploi France léegi loolu nag boo ko bëggee def c'est très simple da ngay dem Play Store wala App Store nga télécharger application bi mooy France Travail léegi boo ko installé ba pare man am naa ko déjà léegi nga dugg ci gis nga mi ngi nii application bu fiable la aussi boo xamante ne nit ki mën na cee wut liggéey donc gis nga boo xoolee application boo ci duggee nii lay présenté woo léegi nga ñëw fii ñu ci barre fi ñu bind recherche un emploi nga cliquer nii gis nga da lay defal recherche autour de moi saisir un lieu donc vu que yaa ngi Sénégal da ngay cliquer ci deuxième option bi mooy saisir un lieu nga def nii léegi nga cliquer ci deuxième bi France gis nga boo xoolee da lay wan catégorie offre d'emploi yi bu dee gis nga bu njëkk bi achat comptabilité gestion art artisanat d'art banque assurance bâtiment travaux publics communication direction d'entreprise voilà gis nga hôtellerie restauration immobilier gis nga métier yu bari yëpp mi ngi nii voilà léegi nag yow mi nekk Sénégal da ngay dem nga vérifier li ñuy tuddee les métiers en tension muy métier yi nga xamante ne dafa nekk en tension biir France yooyu noonu boo ci postuler mooy gën a yomb ñu sélectionné la ci mooy métier yi nga xamante ne maanaam demande bi biir France maanaam offre bi dafa ëpp ci ñi nga xamante ne maanaam ñoo koy wut mooy demandeurs yi bokk na ci lu mel ne mooy service à la personne comme ñi nga xam ne day nekk ay agent à domicile wala aide à domicile gis nga nan dugg fii ñu xool gis nga boo duggee gis nga aide ménagère à domicile auxiliaire de vie sociale gis nga boo xoolee yii nii dafa nekk yoo xam ne ay métiers en tension lan biir France mooy ki nekk biir France tey soxla emploi mooy mën naa jéggaani fu ko neex pour mën fa recruter donc voilà yii nii yow mi bëgg liggéey foofu yii nii ci la bokk aussi am na yeneen léegi nag boo bëggee postuler da ngay cliquer ci bi la intéressé bi nga xam ne moo gën a correspondre sa profil après nga ñëw nga def nii postuler à cette offre gis nga boo ñëwee mun la connecter-vous pour postuler à cette offre donc fii kon li ngay def mooy lan da ngay créer compte pour ñu créer compte boo ñëwee nga def genre par exemple nga def masculin nom ñu def Sénégal prénom ñu def Ndiaye par exemple Ndiaye fii nga bàyyi xel ne bu doon yow sa nom fii li ngay bind mooy nom mooy sa li nga sant bu dee prénom nga bind fi sa tur voilà donc date de naissance par exemple ñu def nii mal ñu bind alfaris 02 tb arobase gmail.com téléphone c'est facultatif donc nekkul obligatoire léegi nga cliquer continuer donc pays donc yaa ngi Sénégal nga ñëw nga xool Sénégal ñu xool Sénégal voilà donc commune par exemple wala commune nga bind benn commune nan def Dakar par exemple rek ay numéro type et libellé de voix par exemple nga def ni rue Faidherbe exemple
damay def exemple rek et après mën nga xool yi nii donc voilà après ñu continuer yi nii c'est facultatif donc votre identifiant man na identifiant mën nga defaat sama kii même adresse mail wala neexee war na bind yem fii rek Faris 02 mooy identifiant bu ñu ko waxee mooy tey boo dikkoon bëgg a connecté waat li ngay def ci kaw loolu la ñu tudd identifiant mais mën nga def El Faris 02 rek yem ci boo neexee aussi nga bind intégralité de ton adresse mail voilà ñu continuer léegi mot de passe ñu def par exemple rek benn def Sénégal Sénégal arobase exemple rek 2024 voilà donc gis na respecté nañ caractères yëpp ñu ñuy recommandé ñu def créer un compte voilà ñu xaar donc inscription terminée me connecter gis nga envoyé nañu benn pour ñu activer ko voilà gis nga mi ngi nii te dañuy activer suñu compte ne je confirme mon adresse électronique nga cliquer ñëw nii tout accepté voilà ñëw nga ñëw léegi gis nga confirmation de création de compte donc kon compte bi créé nañ ko jàll na voilà léegi nga ñëw fii ñu bind def suñu mot de passe ñu ngi defoon Sénégal exemple laa jël arobase 2024 c'est connecté donc voilà mi ngi nii donc kon boo créé compte bi boo téléchargé application ba pare da ngay créer compte activé ko après nga doog a xool ñëw xool emploi yi donc recherche un emploi ngay def rek saisir un lieu bu yaa ngi Sénégal nga def France donc fii boo dikkee par exemple secrétaire wala assistant ñu def nii moom tamit aussi boo xoolee souvent ci métier en tension yi la donc hôte wala hôtesse d'accueil ñu par exemple ñu cliquer fii après postuler à cette offre gis nga mais nag aussi bul fàtte ne da ngay ajouter sa CV donc aussi da ngay def sa CV léegi boo amee CV yow aussi yaay xam kon yaay xam yow sa domaine boo diggee ci application bi léegi nga chercher benn emploi boo xam ne dafay correspondre ak sa profil boo diggee fii après nga postuler donc boo postuler après dina la wan del indi si beneen tableau de bord booy mën di toujours di vérifier ba xam sélectionné na wala déet voilà kon tey loolu leen indiloon mooy naka ngay wuti liggéey France alors que yaa ngi biir Sénégal kon vidéo tey bi loolu la woon su fekkee abonné go ñoo ngi sàkk nga abonné activer cloche de notification bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot jaa ngeen jëf